ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen di ànd ak chaîne bii di Benno 28 ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak seen rajo Benno FM 106.0 ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaye di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax mooy yokku dooleem di abonné di partager maanaam di yaatal bépp vidéo boo xam ne si dugal nañu ko ñu am mbégte rii nag jokkoo ak Serigne Mbacké Ndiaye jiite fédération daayira yu Touba Espagne taxaw fa taxawaay bu am solo ànd ko ak mboolem taalibe ya fa nekk Serigne Mbacké Ndiaye di kenn si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye taxawaayam ràññeeku lool mu taxawal Fatem Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit yàlla na ko yàlla may fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ànd ko ak taalibe yi ci taxaw bu am solo bu ràññeeku lool Serigne Mbacké Ndiaye président fédération daayira Touba Espagne ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la rafetlu seen nekkin ak seen taxawaay foofu ci Touba Espagne ginnaaw boo nuyoo ak mbokk yi li ñu bëgg a xam rek coow lii moo di mbëkk mi mooy lan li xale yi wax Barça wala Barsaq mooy jaar bi ndaw ni di babbeeku di jaar ci ndox mi di ñëw bitim réew ay junni di ñëw ñenn ñi di egsi ñenn ñi di bañ a egsi mais aussi ñu ciy gis ñoo xamee ni am nañu liggéey gis ay ndaw yoo xamee ni dañuy dajale lu mat 700 000 wala 800 000 wala 400 000 francs joxe ko ci gaal yi jaar ci ndox mi ñëw d'abord sëñ Mbacké nan nga gisee loolu ak ndaw ñi nga xamee ni si ñoo nekk foofu ci Espagne te nga nekk fii te ñu jaar ci gaal yi ba ñëw jafe-jafe yi ñu fi dund mais aussi ndaw ñi am nañ ci wàll seeni waajur itam am nañ ci wàll ban message nga yëkkati jëmale ko itam ci seeni waajur ba ñu mën a sàmm xale yi Serigne Mbacké ginnaaw buñ la nuyoo ziar la ñu bàyyi la ak kàddu gi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakat Seexul Xadim jërëjëf Serigne Mor Talla maa ngi lay fay am nuyoo di la jox sa wàccuwaay di la jaajëfal bu baax sunu kàddu ñu ngi ko tàmbulee ci nuyu ak ziar Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaayu Seexul Xadim te mate ko sëkk ñoo ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam lool wéral ay cëram bàyyi ko kum xelam ba lim yéene liggéey lépp ci yoonu lislaam yoonu maamam bi sunu borom defal ko ku nam ko bëgge te ànd ko ak moom naka noonu la ñuy siyaaree sëriñ Maam Mor Mbacké moom Cheikh Amadou Mourtala moom mi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleel fii ci bitim réew te mate ko sëkk ndax fa way juróom a tegoon tànkam Cheikh Amadou Mourtala yàlla na yàlla fayal ñu ko ba lislaam siggi ci bitim réew loolee bi sëriñ Maam Mor ñëwee daf koy yokk te Olof Njaay daa wax ne ku yokkul dangaa wàññi waaye ku jege sëriñ Maam Mor day xam leen ci ab liggéeyam xam na ne yokk na ko ci fànn yépp fànn goo ko làmb rek sëriñ Maam Mor yokk na ko fa yokkin wu kawe ay kawe yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla aar ko maa ngi jëlum nuyoo di ko teg ci mboolem jullit ñi nekk ci Espagne gi yépp rawatina taalibe Seexul Xadim yi foofu nag damay jël nuyoo bu teg ko ci loxol jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañu sëriñ bi booleel te nekk ci dëkk yi dëkk bu ci nekk am jëwriñ maa ngi jël sama nuyoo bi gën a tedd bi gën a màgg di ko teg ci loxol jëwriñ jooji ndax dama xëy su ma duggee ci lim man dama bañ a matal waaye su ma nee jëwriñ rek képp kuy jëwriñ teg naa ko ci sa loxo di leen jaajëfal bu baax nañ ci liggéey bi ñu sëriñ bi boolee nga xam ne ñi ñu jiitu woon jaaroon fi defoon fi liggéey bu kawe kawe ba mu agsi ci ñun bindikete bi ñu ànd ko ak ñun di ñu jàppale ci xel ak ci xalaat ak ci doole ba sëriñ bi am ci ñun yaakaar ak wóolute
ba yëkkati liggéeyub jumaa ji muy mukke di mu joxoon ñu ko bi mu yeggee tamit mu joxaat ñu liggéey bi ci kër Daaru Marnaan gi te nekk ca te wax dëgg yàlla an mu nekk ñu yëkkati ci ab liggéey bu am solo jébbal ko sëriñ bi mel ne nag ma ngi cate waaye des na kon foofu ñoo ngi fiy soññiwaat jëwriñ yëpp ñu fas yéene soññiwaat seenu njaboot te ñu jàpp ci liggéey bi ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu ba jébbal ko te àndaate moom yeneen liggéey ci yoonu Seexul Xadim yi ñoo ngi nuyu jëwriñ yëpp di leen jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi. jërëjëf sëriñ Mortalla fi nga laaj muy fi jamono toll bu nee fi jamono toll nag mooy ku ne gis na jamono ji metti gu mu metti ci fànn yépp rawatina ci sunu réew moomu di Sénégal muy ay mettit yoo xam ne xëy na tuut tànk yi ñu ngi ko fay dund ba tax ñuy jël seen alal di ko def ci li naan mbëkk mi bu nee mbëkk mi nag wax nga ko sànq muy Barça waaw la ci des nag yàlla musal leen ci ndax képp ku jóg di ñëw sa mébét ak sa yaakaar mooy nga agsi ak jàmm te it loolu la leen di ñaanal ne képp ku sóobu rek ñoo ngi lay ñaanal nga agsi ci jàmm ak salaam muy lu xew nag ba àgg ci lool ndax defe naa ne ñun ñi mujj Sénégal bërki démb doongu day néewaa na kër gooy dugg daa fa fekk ay xale yu góor nga dugg fekk leen fa am réew nag bu ñu demee ba gone yépp bàbbeeku wuti fan ñu ne bitim réew loolu lay lu mat a waxtaane war la waaye lu mat a xoolaat lay tamit ci mboolem ñi nga xam ne ñooy ay jëwriñ te njaboot gi sëñ Mortalla ci wàllu mbëkk mi ñoo ngi ciy gis ay metit yoo xam ne fu ko waay takk weesu na ko ndax xale bi jóg ngir war a jóg daani dooleem muy li naan gaal yi nga xam ne lum néew dana yeb téeméer jëm kaw ñoo njëy buñ agsee dana sant yàlla bu baax waaye buñ agsiwul day dana metti lool ci waajur yi waaye tamit nan bàyyi xel ci ne lu bon ci am réew la te buñ seetee day mel ne fan yii bari na lool gaal yu ñu dégg ñu naan départ nañ te agsiwul ak gaal yi nga xam ne ñu ngi leen di dégg ñu naan départ nañ te kenn xamul fu ñu teere ji ba nëgë ni may wax ak yow nii am na ñoo xam ne seenu njaboot ñu ngi ci biir te xamuñu fu ñu teere ji loolu nag sëriñ Mortalla lu mat a bàyyi xel la kilifa yépp a ci war a jóg taxaw ci nag waxtaan ak gone yi dalal seenum xel rawatina état bi tamit am na ci bu baax a baax kàddu gu mu war a yëkkati ngir tuut tànk yi nga xam ne dañoo jóg ngir daani seen doole ngir suturaal seen bopp ak su suturaal seeni wayjur rek ñoo tax ñu def li ñuy def waaye li tax may àddu man mooy fii ñu toll nii ci jamono fii nga xam ne tey ji ñoo ngi ci octobre bi jeex na ñu war a dugg novembre sedd bi tàmbali na ak ngelaw li metti lool nag may ñaan bépp tuut tànk boo xam ne sam xel a ngi woon ci mbëkk boo mënee taaxeerlu ba gis yoon wu leer alhamdulilah rabbil alamina bu fekkente ne xam nga ni tamit loolu tamit metti na ci yow ndax xëy na yoon wu leer yi tamit li leen ciy laaj bari na ba àgg ci lool ba ñu bari jékkuwuñ ko loolu moo tax ñu ci baree bari di mbëkk ci gaal yi waaye période bii ñu toll moom maa ngi doon ñaan képp ku ko man bala ngay joxe sa alal di ko def ci mbëkk mi nga taaxeerluwaat tuuti ba gisaat yoon wu leer naññi woo xam ne xëy na mooy tane fii ñu toll donte yoon wu leer sax bariwu ci waaye ne suñu borom mi fu mu tudd sa bakkan moom kenn mënu ci dara waaye fu mu ne danga fa lekk yi tamit kenn mënu ci dara waaye période bi ñu toll moom sëñ Mortalla ci novembre bi ñu dugg nga xam ne suba mooy le 1er 2023 li feek 3 mois yi sedd bi ak ngelaw li foo ko takk weesu na ko loolu kon la ne woon nañ ci àddu rek pour baaxe ko tuut tànk yi ñu bàyyi ko xel bi ci toppit mooy ci wàllu wayjur yi
sëñ Mortalla tout tànk yi mbëkk di dugg ci bitim réew day bari na ci ñoo xam ne la tax ñuy mbëkk ci seeni wayjur la ndax tegguñ leen teg ay coona ci seeni soxla ba ëtt na tuñ ko te mënatuñ koo muñ bari waa na tout tànk yu mbëkk yoo xam ne la tax ñuy mbëkk ca wayjur yi la bàyyi ko kon foofu yi tamit wayjur yi nañ fi wayafal tout tànk yi nga xam ne dañuy door a jóg te seen doole bareegul bu fekkente ne gone gu am jom la am na noo koy laaja rek jomam dana ko giir ba dana def lu mu bëgg te def kon loolu yi tamit ñu bàyyi xel ci ne wayjur yi am nañ ci kàddu bu baax a baax a baax bi ci toppit mooy tout tànk bi nga xam ne daa jóg di mbëkki li ko tax a jóg day du jóg ngir faatu ji li ko taxoon a jóg mooy jóg ngir lum suturaale boppam jóg ngir am teraanga jum def ci ay wayjuram ndax wayjur yi dafa foor ki nga xam ne daf laa teete ba nga màgg boo sañoon day lum metti metti danga ko jéem a fay lam defoon ci yow donte mënuñu leen a fay loolu rek moo tax gone yu baree bari di mbëkk ci gaal gi di ñëw bitim réew kon gone yooyu gone yu am jom lan gone yi mat a bàyyi xel lan waaye am réew it boo demee ba daanaka yow boo xëyoon man nga liggéey weeru yàlla woo xam ne liñ lay fay du la jariñ lu bari it te nga bëgg cee nekk ba màggat ci it loolu kay nañ ko xulaat bu baax a baax kon loolu tamit état bi daf ci am ab taxawaay bu mu war a taxaw ci tout tànk yi jàppale leen ci seeni soxla jàppale leen ci wutal leen liggéey ba donte am na ñuy mbëkk ñëwit ña fa des mu néew mu bari ñu mën a am ci luñ jàpp ba mën a suturaal seen bopp mën a suturaal seeni wayjur kon daal xam naa ne sëñ Mortalla audio baa ngi gudd te itamit liñ ci jublu rek mooy ñu bàyyi xel ci ne mbëkk mi daal metti na ba àgg ci lool bakkan yi des tamit nit ñi bàyyiwuñ ci xel de waaye fukk yoo gis ñu dugg xamal ne ñaar fukk wala fanweer ñu ngi ci biir ndox mi loolu nag ñu dugg rek ngay gis waaye fii may wax ak yow de ñi des ci biir ndox mi moo ëpp fuuf ñu dugg loolu kon lu mat a bàyyi xel la waaye lu mat a waxtaane la tamit xam naa ne maa ngi ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñoo dugg te li tax mi dugg muy yaakaar jiñ fi am yàlla na yàlla defal leen ko ñi bëggoon a duggit te xëy na wàcc ci ndox mi taxuloon ñu jóg ñoom tamit yàlla na yàlla teeru leen teral leen jéggalaale bépp jullit te jox seeni wayjur xol yu leen mën a muñe ci barkeb Seexul Xadiim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Mbacké Ndiaye macha allah si explication yi ak leeral yi moo xam yi nga jëmale ci ndaw ñi la moo xam yi nga jëmale ci waajur yi la ba ci yi nga ubbee jëmale ko si njabootu Cheikhul Khadim gi nga xamee ni ñoo nekk foofu te nga bokk ak ñoom liggéey bi kon mbokk yi yéen a ko déggandoo mu am solo lool macha allah yaakaar naa ñoom ña fa nekk nag lañ ca wax mooy li gën a wér kon Serigne Mbacké ñoo ngi lay santaat bu baax a baax di la gërëm dellu di yeesalaat nag mboolem wëllëre yi nga xam ne ci ñoom la ñu lëkkalool foofu ci Europe ak ci biir réew mi te jamono ju ne saa yu nu amee waxtaan yu am solo yu mel nii ñu partagé ko yaatal ko ci groupe yi ba ñëpp dégg ko moo xam ñi nekk Amérique la ñi nekk Italie ñi nekk Allemagne ñi nekk France ñi nekk Espagne ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant ci yaatal gi nga xamee ci moom la ñuy yaatal lépp loo xamee ci bàyyi ko na ci Benno 28 kon mbokk yi ma ngi noonu wéy leen di abonné tey partagé incha allah fii ci chaîne bi di Benno 28 wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu